abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. yéen kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ki ñëpp yi déglu jamono ji di président Macky Sall l'observateur mi ngi ñuy wax ne dana wax ak waa réew mi tey ji woolu na waa RTS di télévision nationale woolu waa ITV woolu waa Seneweb ak waa Soleil national tey ci ngoon bu 7h jotee ngir wax ak ñoom mu di wax joj journal bi mi ngi ñuy wax ne ñi koy xaar bari na ndax ci la ñuy xamee kañ la ñu war a organiser élection présidentielle yi ci réew mi est-ce que avant le 2 avril gi mandaam di jeex ca lay doon wala après loolu it l'observateur mi ngi ñuy xamal ne démb bi ñuy def ndajam conseil des ministres moom président de la république sant na ministre de l'intérieur mu jël matuwaay yépp ba ñu mën a organiser élection présidentielle ci réew mi ci date bu mu fas yéene jàpp fan yi di ñëwaat na ci yéene ju mu am ngir ñu organiser ci réew mi ay élection yu dul boddi kenn ay élection yoo xam ne képp ku ci bëgg a bokk mën caa bokk te war caa bokk ñu bàyyi la nga bokk ci maanaam mi élection inclusive ba mu ci jógee moom jiitu réew mi l'observateur ne nañu ci la wëlbatiku ci ministre bi ñu dénk ko wàllu justice ci réew mi nekkoon na taxaw ci matérialiser matal li ñu tàmbali ci réew mi mu di ñu nekk ci kaso bi te ñu mën leen a génnee ñu génne leen Soleil national nañu président national jël na démb ay mesures yu am solo jëmee ko ci organisation élection yi ak lu mën a dalal dënn yi ci géopolitique bi tey ji ci ngoon journal bi nee nañu moom jiit réew mi dana séq waxtaan ak i média yu nekk ci réew mi ca média yooyu ñoom waa Soleil national nee nañu ca la ñuy bokk journal bés bi le jour ne ko ci bésub tey bi ca lay doon bu 19h jotee média yi Sénégal yi mu war a séqal waxtaan moom président de la république journal bés bi le jour nee nañu ITV la RTS Soleil national ak Seneweb li mu wax démb ministre de la justice moo dina taxaw ci matérialiser pardon ak réconciliation gi ñu bëgg ci réew mi bés bi le jour mi ngi laaj est-ce que du xalaat situation bu Ousmane Sonko ak bu Bassirou Diomaye Faye moo tax président wax ko public yéene kay di ñu wax ne moom président de la république teg na jéego bu am solo jëm ci libération bu Ousmane Sonko Vox Populi gis ci ay mesures yu mu jël laata muy jël kàddu gi tey ji ci ngoon ngir war a wax ak askan wi Le Quotidien nañu président Macky Sall wax na démb ne danañu jàpp date élection ci lu yàggatul dara waaye li mu bëgg moom jiitu réew mi Quotidien nee nañu mooy organiser d'abord ab dialogue ak i concertation yu ñuy boole ñëpp ci jamono jooju journalisé ko mi ngi ñuy xibaar ne ci biir mouvement national des femmes APR fant siroog dëmmanteeg dammantey xeef gi mi ngi ne kuro ci seen biir groupe WhatsApp bi ñu bokk mi ngi xar ndaxub defante ci diggante ñiy jàppal tànk Macky Sall ñu naan leen ay pro Macky Sall ak ñi ànd ak Amadou Ba ñu tudde leen ay pro Amadou Ba Ndeye Saly Diop Dieng ak ñenn ci jege ñaaleem journal bi nee nañu moom la ñuy tuumaal ne talatuñu Macky Sall ndax Amadou Ba loolee ñu leen di jiñ nag journal bi nee nañu moo ñuluk ñu ci mel ne Thérèse Faye Néné Fatoumata Tall Sira Ndiaye Awa Gueye Seynabou Gaye Touré Aniya Mbeng ak Mariam Babou ba tax ñu àndandoo quitté groupe ba journal L'Info di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba mu jaral ko mu xëyee photo Ndeye Saly Diop Dieng ak bu Thérèse Faye yéenekaay bi teg ci bind ne féewaloo mi ngi waaj a am ci biir mouvement national des femmes APR defante baa ngi mel ne tulleeg male ci seen biir ndax ñii dañoo ànd ak président Macky Sall bëgg ko gëm ko ña ca des ñoom ne Amadou Ba la ñu wax ñàkk déggoo gi am ci seen biir journal bi ne nañu moo waral ba Thérèse Faye ak ñi mu àndal ñi fi ñukk mouvement national des femmes APR taxawal geneen kuréel gu ñu tudde mouvement national des femmes APR Macky daanoo ven li waral coow li L'Info ne nañu mooy ñi fipp ba génn nee nañu bu ñu dugalee ci groupe bi lu jëm ci Macky Sall Ndeye Saly Diop Dieng da koy censuré bu ñu ci dugalee lu jëm ci Amadou Ba mu bàyyi ko mu jàll ñu jàll ci xët mu njëkk Vox Populi mi xëy di ñu xibaar ne kii di Maodo Malick Mbaye bàyyi na politique Maodo Malick Mbaye nee na retiré wu na ci seen politique bi li waral ba mu jël dogal bu ni mel mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi nee na mooy engagement bi mu am ci wàllu médiation ci dëndub Afrique bi moo tax mu gis ne li gën jamono ji mooy mu tëddee njaaxaanaay bañ a wane tik péetam ci politique gu Sénégal rawatina ci jamono ji nga xam ne réew mi dafa nekk ci ay ñaaxo dëgg ko bëgg a xam nu muy mel xoolil page 7 bu l'Observateur benn waay bu ñu naan o Sonko amoon ñeen fukket mu àndoon akub gelam dem ci benn auberge bu nekk ca Ngor jataay ba neex waa ji di o Sonko am crise cardiaque ba jaare fa faatu. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.